mais dañuy laaj quoi yow vous êtes musulman. waaw. da ngay julli mbala yenn saa yi nga julli yenn saa yi mooy loolu. waaw parfois dama julli parfois dama julli. parfois nga julli parfois doo julli. mën nga tari xul onze rabbil falaq. waaw. tari ma dégg. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin. arrahmani rahim. non xul onze rabbil falaq laa wax. waaw qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri hasidin idha hasad wa min sharri nafasati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. ça va nu mu demee. ça va. yaa ngi si jàmm. ça va bien. yow est-ce que mën nga tari xul jullit nga. jullit nga. mën nga tari xul onze rabbin naas. déedéet. ah. déedéet. mën nga tari xul onze rabbin falaq. déedéet. mën nga tari bismillahi rahmaani rahim. tari ma dégg. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin. arrahmani rahim. maliki yawmiddin. iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. ihdinas siratal ladzina an'amta wala doolin amiin. mais yow xaaral julli yow. ankay damay julli. mais xam nga instant bi yow xale nga. mais da nga war a jàng alxuraan nga mën ko comme ni ngay jàngee français bi nga mën ko bu baax. mooy yoon parce que soo julli da nga war a mën Fatiha ak yeneen dégg nga jàngal yeneen yi dégg nga yow fa. hello maa lay ziar. maa ngi lay fay. lépp jàmm. waaw ça va. yow jullit nga. waaw. da ngay julli mbala yenn saa yi doo julli mbala comme gars yi rek yenn saa yi nga julli yenn saa yi doo julli. comme gars yi. comme gars yi yenn saa yi nga julli yenn saa yi doo julli léegi soo julli soo defee nii ah sooy siggi lan ngay wax. bismillah. soxna si ba li nga def waaye bu ma rusloo nag. Non mais franchement, julli yéene bi mooy compter quoi, c'est pas voilà, yéene bi mooy ñëw quoi. non dënnu ma bu baax sooy julli soo defee nii wax li ngay wax ba pare sooy siggi lan ngay wax. Sadaqallahul azim. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilah rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp na. alhamdulilah walhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dawi lfadli waljah. ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit ñi yéen ñu ñuy suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñoo ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci vidéo bi nga xam ne moom la ñu jiital muy lu ragallu muy lu yërëmtalu lu ragallu la ci waajur yi sàggan ba seen doom yi mel nii lu ragallu la ci ëllëgu xale yi nii waaye lu yërëmtalu la itam ndax ñu gën a bëri ci ñoom dañ leen a nëbb yoonu tekki ndax tekki ci àdduna mooy nga nekk nitu diine parce que dara indiwu la fi ci kaw suuf lu dul loolu donc boo ko réussir rek yow tekki woo da ngaa échec bokkut ak li nit ñi di xam ci tekki daa iman balaa may dugg ci point bi damay leeral lii may wax ni mooy mbiram tekki nit ki bu xalaatee ba xam ne coono bi muy sonn ci àdduna bi yëpp lu mu mënti am même bu fekkoon ne par exemple nit ki milliardaire la mu dem ba toll ci niveau boo xamante ni mënut naan ndox mënul jàllale ndox te bu naanu day dee buñ ko ne woon ne il faut nga jël sa milliards yëpp nga joxe ko pour ñu defal la opération bi ñun ñëpp xam nañ ne day jël mbooleem milliards yi joxe ko pour ñu defal ko opération mu mën a wan na ndox kon richesse boo xamante ne day tolloog ndox nit ku doful lekk war nga xam ne loolu de richesse waaye kenn du nangu di waaj a dee sax ñu naan sa imaan ngay joxe pour ñu may la nga dund déedéet loolu kenn du dof tamit ba nangu loolu kon ñëpp xam nañ ne ngëm yàlla xam yàlla jaamu yàlla loolu rek kay richesse kon nañ ci góorgóorlu waaye góorgóorlu ci tamit suñuy njaboot te jéem a dabaatal du wut ku ñuy présenté sénégalais xam nañ ko mu nekkoon fi Miss Science ci année yi weesu waaye ren tamit mu nekkaat meilleur élève ci baccalauréat génn avec mention très bien ci série S1 mu nekk lu jafe waaye li ma bëgg ñu retenir ko benn mbir kese la mooy Sayida Fatoumata Diop mii ni dafa jaar daara jàng alquran ba mokkal ko ba pare doog a dugg école. li tax ñu bëgg a def commentaire ci vidéo bi mooy fàttali responsabilité bi nga xam ne moom la parents yi am ñëw sëy ak ki la neex yor vie bu normal
yor ay njaboot dugal leen école ñu dem ba yor seen liggéey boo jàppee ne loolu mooy réussite yaa ngi nax sa bopp. yàlla wax na ci alquran mu ne yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha annaasu walxijaaratu alayha malaikatun gilaadun shidaad laa yacsuuna allaha ma amarahum wa yafcaluuna ma yumaruun. yàlla ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm yàlla musal leen seen bopp ak seen njaboot safara, musal leen seen bopp ak seen njaboot safara. muy mellal safara bi mu ne safara bi xam leen ne ay doj ak ay nit lañ koy xambee, ay doj ak ay nit lañuy taalee safara boobu. ci maanaa bu gàtt boobu itam ñu dugal ci benn, bëgguñu vidéo bi gudd waaye dinañ jéem a tënk. dafa am benn xale day gis waajuram day julli day def lu nekk mais waajur bi du ko woo ci loolu. moom sax buy julli waajur bi dana ko naan dangaa waane, dangaa nar a màgget. mu ne ko yaay xam nga lan moo tax may julli du sonn? xale bi mooy wax ak yaay ji. mu ne ko ah, mu ne damaa gis na yow saa yooyu togg pour nga taal matt bu rëy bi da ngay jël ay matt yu sew, ay yoo xam ne comme ñax, nga jiital ko ba mu tàkk pour yu mag yi tàkk. mu ne ko waaw, ne damay ragal nag ñun xale yi nga xamante ni jaamuwuñu yàlla suba ñu nekk ñi yàlla di taalee pour safara bu mag bi tàkk. maanaam ñun la yàlla di jiital pour mu lakk leen yéen. wax ju doy waar la waaye xale bi yàlla may na ko tawfiq boobu noonu, mais du wut xale bu nekk la ko yàlla di may. su ñuy joxe exemple bi rek mooy tey par exemple ku juddu ci l'islam yaroo ci l'islam parfois du sax jéem a xooli yeneen religion yi ndax lan dañ ko jàppal ne moom moo gën, loolu la gëm, donte ne mooy dëgg mais loolu la gëm. donc nañ xool tamit ki nekk ci beneen clan bi tamit c'est la même chose, dañ ko gëmloo ne li nga nekk moo gën, de ce qui fait que du dem wëri réalité bi nekk ci l'islam. kon itam xale bi boo ko yaree ci ne dafa war a jàng, dafa war a am ay notes yu baax, dafa war a raw ay moromam, dafa war a nekk suba benn ingénieur, benn médecin, benn nangam, kooku di jéem a xool yeneen niveau, yeneen i daraja yi nga xam ne moom moo am ci mbiram yàlla, moom moo am ci l'islam. kon yàlla wax na ci alquran boobu mu ne yéen jullit ñi, yéen ñi gëm yàlla, muccal leen seen bopp ak seeni njaboot. responsabilité bi ci borom kër gi la ak waajur, mooy ndey beeg baay bi, pour ñu muccal ñoom seen bopp ndax ils sont majeurs, mais aussi ñu muccalaale xale yi depuis seeni bañ nekkee ndaw. yàlla wax na ci alquran ba tey mu ne wa'mur ahlaka bis-salaati wastabir alayha laa nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aaqibatu lit-taqwa. yàlla ne digalal sa njaboot pour ñuy julli te yow itam na nga farlu ci loolu. mu ne laajuñ la wërsëg, ñun laajuñ la wërsëg ñun yàlla, ndax nahnu narzuquka ñun ñoo lay wërsëgal. donc bokk na ci wayadi bi gën a rëy mooy loo xamante ni yàlla daf laa ne lii mooy li la war, lii nga war a def, mooy lan jàng, xam, jëfee, sellal, lii moo la war. waaye nag wërsëg bi man la war man yàlla te maa la ko garanti. ma ni wayadi weesu wut nga topp di sonn ci lu la yàlla garanti ba nga wàcc li nga xam ne moom moo war ci yow. te sa wërsëg noo mënti def, foo mënti jaar da nga koy jot. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na law rakiba ibnu aadama riyaha firaran ala rizqihi la rakiba rizqu albarqa xatta daxala fi fami ibni aadama aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi mu ne doomu aadama bu waroon ngelaw di daw pour daw wërsëgam, pour bañ a jot wërsëgam, mu ne wërsëg bi dana war melax ba dugg ci biir gémmiñam. kon mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne inna ruuxal qudsi nafaxa fi ruuxi annahu lan tamuuta nafsun illa ida stakmalat rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. mu ne Jibril ñëw na indil ma wax yu bu jógee ko ci yàlla ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal gaa yi ne benn bakkan du dee lu dul ne wërsëgam dafa mot. kon nañu ragal yàlla te rafetal wutin wi, wutin bu ñaaw du tax a am. kon nañu gën a sonn ci njaboot gi, ci jàngal leen, ci xamal leen. boo demee ci suuratul Luqmaan da ngay gis Luqmaan ba doom ji nekkee xale la nekk di ko conseillé, yaa bunayya aqimi salaata wa'mur bil ma'ruufi wanha anil munkar wasbir ala ma asaabak inna dalika min azmi l-umuur wala tusaa'ir xaddaka linnaasi wala tamshi fi l ardi maraha. ak yeneen i wasaaya yoo xamante ni ku jàng suuratul Luqmaan di nga gis sagesse bi nga xamante ni Luqmaan daan na ko yaree doomam. mu daan ko fexeel ba bul doon ku ñàkk fayda ci biir nit ñi, waaye tamit bul rëy rëylu, munoo bonde ba dal ci kaw ba gën a sori montagne yi, munoo bonde itam ba bëtt suuf si. kon doxal ci kaw suuf doxinu yaaram, doxal dox bu normal. naka noonu mu ne ko del taxawal julli, del digle lu baax, del tere lu bon. na fekk ba nga koy digle yaa ngi koy def, ba nga koy tere yaa ngi koy bàyyi, ainsi de suite. xale bi da nga koy yar ci mbaax mu màggee noonu. bëri na ay xadis yoo xamante ni
day wone responsabilité ay parents. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit dina dem ba tànk ndeyjooram nekk biir aljana ay doomam woo ko ne yàlla kii mënul dem ñu ne ko lu tax mu ne moom ba muy julli digaluñu ba muy jàng jàngaluñu ba muy baax baaxaluñu kon génne ko ñu àtteeg moom ba pare nga gis ñu àtteeg moom fekk ne moom li ñuy wax yëpp mu ngi ci moom ñoom ñëpp yàlla jël leen yóbbu leen safara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale te Yonent bi laa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha du wax ci bànneexu ba kanam ndax yàlla wax na ne lépp lu mu wax yëpp man maa ko wax. kon nañuy bàyyiwaat xel xam ne lii ñuy daw ci kaw suuf daw kërti kërti gi yëpp wallahi fi ñuy mujj rek mooy fi nga xamante ni loo mënti woon am fii nga koy bàyyi rek nga delloo yow kese ak say jëf. kon nañu xool jëf ji lii ruslu na lool ay xale yoo xamante ni dem nañ ba war a am seen baccalauréat ba war a am ñi seen BFEM fekk fatihatul kitab mënuñ kaa tari dafa doy war dafa tiitlu. yàlla nañu yàlla defal fatxu defal ñu tawfiq may ñu xam ne amuñu dara lu dul ci ñu diine may ñu xam ne dund bii naam dañ cee war a dund waaye moomuñ ko ndax Baay Ñas radiyallahu anhu mu ngi wax ci benn lettre am mu ne dara tardeelul jullit ñi lu dul xubbu dunya wa karahiyatul mawt mu ne dañoo bëgg àdduna ragal dee loolu rek a tardeel jullit. kon ñu ngi ciy déggee ne jullit warul bëgg àdduna yenn bëgg yi warul ragal dee ndax bu fekkee jiital na mbaax te mu xam ne tamit borom mbaax lay fekki tabaraka wa taala kon lépp lu mu am foofu la koy investir. yàlla nañu yàlla defal fatxu defal ñu tawfiq may ñu xam responsabilité bi ñu am ci suñu bopp waaye bu ñu am tamit ci suñu njaboot gi moo xam njabootu maanaa la moo xam njaboot gaño la yépp rek yàlla na ci yàlla teg loxo def ci tawfiq bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. ñoo ngi wax encore une fois weesuwut ku nekk rek na dabaatal ku nekk na dabaatal ki dem ba nekk majeur am xel na dabaatalal boppam ki nga xamante ne ay xaleem ñoo ngi fi di dund amaguñu yeewute gi mu yeewu na dabaatal balaa bay di way muus. encore une fois yàlla na yàlla defal fatxu defal ñu tawfiq bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. alhamdu awwalu da'wana wa akhiruha walhamdulillahi min hiinin ila hiin in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.